mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy deuxième édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seera Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production. jaajëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston production mbokk yi tey ñoo ngi fii Géejawaay jël si ki nga xamante bi nii mooy Niang bu Ndaw mu ñibbi si démb nag bi mu ñibbi si kenn yéegu ko dafa def jikkoy ceddoo ñëw jàpp boppam waaye aussi tamit ñu nit ñu xëy dabu si ko fii ci këram war a waxtaan ak moom ginnaaw bi mu demee woon mois de juillet yaakaar naa ne gën gaa gàtt def na fa 5 mois wala 6 mois doon waajale combat bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Amaneex mais mu dem fa yàgg fa lool yaakaar naa ne nag préparation bi moo ko waraloon ak lenn ci ay bor boo xamante bi nii yoreel na ko ay supporteram muy champion boo xamante bi nii tamit bi mu duggee si làmb yàggut waaye marqué na empreinte ba ñëpp nangul ko ci làmb yaakaar naa ne ay victoire am moo ëpp fuuf ay défaite am parce que défaite am bariwut ñaari défaite ci génération am yaakaar naa ne moom rek moo ko ci am tegle série de victoire yu am solo gagné ay combat jànq yoo xamante bi nii ci ay moroomam la ko daan ba ki ko mujjee daan mooy Zarko yaakaar naa ne Zarko moo ma daan ci làmb du gàcc parce que nag Zarko moo ma daan boobu ba tey mi ngi continuer tegle 6 victoire kon kooku képp ku mu daan ku nekk war na laa daan ñaa dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bu ko defee ñu jublu si liggéey bi. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant samay ñaari waajur di nuyu waa Sénégal xam nga di nuyu waa dëkk bi yëpp ñoo fi fekk ñëpp waa Géejawaay di nuyu waa Maroc xam nga di leen nuyuwaat bu baax a baax fi mu jógee di leen jaale suñu frère Ibou Socé waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana waaw muy naqar tiis boo xamante ni fa lañ ko bàyyi ñëw fii mu nekk koo xamante ni ku ñu jege la trop ni ko doon sonn suñu ñun doon bàyyi léppam ndax ñun waaw di ko jaale yaayam di ko jaale waa Jàmmagën di ko jaale famille am di ko jaale waa Maroc yëpp waaw. ok mais si loo nekk yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm moo ànd. yow boo ñëwaat dëkk bi da daa riir mais bii paa nga ñëw rek bàyyi mu sedd nu mu demee noonu ñaar. waaw xale màgg na. xale màgg na. non xale daa màgg léegi mais ci biir wi lan la xamoon da ñaa moom lu mu def lu ne biir wi lay doon. non léegi xale daa màgg léegi. mais bu njëkk mag moo daan dàq man la naan mag du dàq day koñ mais xale bi. léegi xale mooy koñ léegi. xale du dàq day koñ. affaire yi yow changé. ok mais naka Maroc. Maroc mi ngi doon neex rek mbencee rek nekk fa di entraîné nekk suñu bopp. xam lu ñu fa yóbbu quoi def fa la ak fere teg ko ci yoon. ñëw remplir suñu contrat incha allah la. le 4 avril yee. ok mais yàgg nga Maroc de kañ nga demoon. waa ma xool def naa fa 5 mois sama combat bi ma yàqoo moment yoo laa dem. dernier signature bi TFM nga demoon wala. waaw moment yoo laa demoon après yoo laa demoon. mois de juillet. oui. juillet ba janvier. waaw xam nga tey boo nekkee xale am luy topp si ginnaaw am benn erreur bu am sa carrière da ngay def naa nga xam xool il faut reculer pour me sauter. te loolu la quoi mais dem nañ foofu noonu entraîné nañ. def nañ li nga xamante ne maanaam moo dal suñu xel. te ñëw nañ ñibbisi nañ si jàmm si dëkk bi dañuy ñëw xam nga. def laag fay la quoi. ok lan nga ëpp loo doon liggéey foofu parce que bi ngay dem tolloo woon nii macha allah. waa bu ànd man dèjà li ñuy wax rek. ni ku nekk par exemple doomu aadama bu ne si liggéeyam cat da koy dal si liggéeyam cat ndog man nangu ko loolu nag. te man ku ma xam moom si entraînement nga ma xamee. waaw ñaamu noonu ku ko xam ci liggéey nga ko xamee ci état nga ko xamee ci forme nga ko xamee. mais maanaam lii da lay jàngal àdduna jàngal lu bëri rek dem nañ foofu liggéey nañ entraîné nañ teg nañ ko si yoon ñëwaat nañ. man moom entraînement moom du fee ci man quoi damay ñaan yàlla fal ma cat ak làmmiñ. loolu laay ñaan yàlla ma waaw suñu borom may ma wér. mën naa wér rek.
bala ñoo ñëw ci entraînement yi lan moo tax maanaam acca lan moo tax ki nga xamante bi ni mooy Zarko daan la mu mel ni li nga amoon ci làmb yëpp da nga koo perte lan parce que défaite boobu yow ki la daan mais da ngay jàpp défaite bi booy yow lan moo tax nga ragal défaite. xaw ma ko bugguma ko. daanu mel ni sa waay yow fi mu ne nii àdduna lan la yéen. man bugguma defet loolu ànd parce que bala moo tax dama daj ay coono damay finaliser sama bopp damay finaliser sama yaram damay finaliser sama laam man xaw ma daanu mais yàlla nag mooy dogal combat boobu mu sama ginnaaw fàtte naa ko tey li sama kanam ñoom laa jëm quoi mais man bugguma defet quoi yow man gagnant laa waaw man 2017 ba léegi mën naa ne sax man su ma neexee sax na laam benn defet laa am waaw parce que premier combat année bu koy ñàkk boobu nekk ma mbër wax laa lay wax waa dégg la laaj man su ma neexee na laam benn defet laa ci am. waaw nekkee ci mbër gi dëgg nga. voilà laay toog am benn defet ci laam ba ma xamee làmb. ok am na solo lan nga ëpp loo doon liggéey foofu parce que mooy li ma la wax ba ngeen doon jàkkaarloo TFM ak léegi nii wuute na lan nga ëpp loo doon liggéey foofu. waa xam nga tey maanaam tey gis nga nit nekkul ne day amul nekk si yow rek. nga nekk di wax lépp ñun suñu blessure bi xaw na yàgg si ñun boo xoolee sama combat Zarko sax même ba si taxawaay bi sax ni ma doon taxawee sax gis ni xam nga sama centre bi am na lu may metti comprendre nga ba ñu demee ñëw doonuñ ko sooxaale di ko sooxaale bëggoon nañ bëree mais suñu borom jàmm pexem yàlla na dogal ba léegi ba demee Maroc dem nañ foofu liggéey vivacité boo xam ne liggéey rapidité liggéey li nga xamante ni tey ñun moo dal suñu xel indi nañ ko li si des fi lañ koy eggalee incha allah le 4 avril lan ngay jàngale ci yow ak Zarko ngeen daje Maroc dem ba tey combat bi ni mu amee woon tension yéen ñaar bi ngeen di bëree coow li ne kur tey ngeen demaat ba àndaat bokkaat di entraîner lan ngay jàngale foofu moom aussi tamit lan lay jàngale foofu. waaw loolu mooy maanaam sport bu boolewul tàkkali ñun ay sénégalais lañ man Zarko. Zarko laa la wax bala muy bàyyi làmb man ma koy daal ba pare. moo dëgër. daf maa jooyloo 9 mois. toog nañu mën ak moom nii toog nii saal bi yi bëriwaat bërëg bu moo xam ne loolu mel ne di ko nuyu di ko félicité mu papa yëpp waaw loolu du dara loolu yow ci woon da xam nga nekk bor bu ñu dëkkoon xam nga yow ñu xaw a jege ñu ànd di yeewu 5 heures du matin dem diine loolu kese la woon du dara ànd nañ liggéeyee na si borom may na ko ndam bu ñu laa mu boolee suba la ñuy bëre waaw mais tam sama mbokku taalibe la waaw te borom daaw maanaam ndeysaan daaw bi mu ko wax quoi dana ko teel ñaabu ndaw waaw loolu la rek loolu dara. ok te bu ngeen dajee nag beneen réew bu du Sénégal ñoo dante jaayante. non mooy loolu bu jeexee jeex na quoi làmb la woon quoi. man làmb la woon maanaam defet boobu kenn mënu si am lu la métti ba gën ma am lu ma métti man waaw te ba léegi maa ngi koy souffrir. you know. ok am na solo foofu aussi tamit ci biir entraînement yi ndax musculation la woon ndax am na foo doon contacter ndax takk gant la woon ndax 100 mètres la woon lan. waaw liggéey nañ lépp daal parce que tey am na loo xamante ni maanaam dañ koy téye pour ñun combat bi des na comprendre nga mais liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax waaw. ok adversaire bi moo tax nga liggéey wala rumeur yi wala lan. non yow du ama neex man sama carrière laay samp. du ama neex moo tax may voyager moom du moom moo tax may dem di voyager di tukki dégg nga ma. maanaam li ma lay cax. waaw li ma lay cax dama bëgg nga dégg ko man sama carrière man moom laay samp. man su ma bëree mbër laa su ma bëriwul mbër laa. noonu la demee nag lépp lu mbër yi am mi ngi ci man. kon du ama neex moo tax may dem di voyager wala dara. avant may bëreeg moom nekk booy doon génn di ñëw. ba tey nekkul lu bees si man you know. ok am na solo mbokk yi foofu la ñuy taxaw ñu dugg ci li nga xamante bi nii yaakaar naa ne mooy kombaam ak Ama